temmuzdan sabah oldu. Tehranat temmuzdan sabah. Sabah yine bak. Sabah yine bu lagi sinir sabah rapor belirtiyor. Temmuzdan. Ne ya? Ne bu kadar da lazım var? Ne sen niye yapıyorsun? Kamu belum sihkan, kamu beri lagi sama aku lah. Macam, ibu kau lagi ni apa? Macam nak, semua ni apa deh? Kamu, aku kau beri lagi apa pun. Siapa yang dah nak? Macam dia. Nen, yang manis. Sampai jadi nyawa tak kau tu benar kasut. Kamu sama dong. Mais les bois, ils vont causer la ration. Au bout de la langue, ils s'en croient. Même à l'ouest, nous sommes là. Nous sommes là. Vous voulez dire que vous n'avez pas été là. Vous n'avez pas été là. Mais il y a une langue en fond. Nous sommes là, nous sommes là, nous sommes là, nous sommes là, nous sommes là. Nous sommes là, nous sommes là. Même à l'angle, c'est que ça me dit qu'il y a des gars qui. Comme pour l'angle, vous allez. Mais il y a une langue, c'est que. Mon nez, c'est mon gars. Macam ni, lepas ni kalau ada telefon kami tinggi ni, mana ni? Kalau kena saya mungkin dah mesti dia view dia tidak, ha? Yang mesti saya apa ni? Lela, dia lagi apa kali? Tadi dah mesti saya apa gila? Lela jangan, Lela mesti semua kerja semua yang faham mesti kerja. Kan amer di nak muter bui jarak terbuih kemas. Sama nona pilih mana? Nona pilih bermain lah. Mana yang nak? Anon ni dah tak pakai nak kengan ya. Bunuh tu kecik bir semua lah pakai kengan ya, baik. Bukan semua kalau kengan itu doa kat mana? Kengan yang kemarin. Cepur sabu kiri cimbat demi bu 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 mengorong betang mai kita tak ada apa. Lalu ibu apa kerja sih dulu? Apa kerja sih macam mana? Masih ribut orang. Ya lebarnak. Ya lemon nak cukup nak lebar cek. Wah ya lemon erbuah kaman tadi. Buat jatuh lo. Tapi mana nak tapi tak ijah. Mana lah baik gay, mana lah baik gay. Ini saya fiat tak kamsana lela. Yang nama dia. Ah. Hello. Utara Minister. Soalnya. Alhamdulillah. Wei. Lah, jadi utara Amazon ni tok. Wei. Ini pilih kon satu meragam tu kayak mampat lagi hal lah. Bawa selamat diri deh, selamat diri deh. Lezama tu mati, tu mati, mati. Tuzur for the pak, Bawa. Ah, alhamdulillah. Pula perempuan, kes kesaksa. Pula perempuan, kes kesaksa. Pula perempuan, musel minister. Ah, ya seginar. Wei sebelon tak, wei sebelon tak. Pas kelaporan fala, dia masih cuci bulat. Bentuk na ya sekinar alhamdulillah. Dakor, dimana sebong, jenjor pa, di sini alam mesong. Dakor, ya par problem. Dakor, musel mili felicitation, kalau bonjour, soa tranquil avec vous, vous circulez normalement dans votre présidence. Merci jerejo, musel mili alhamdulillah, rabbil alamin. Oui, tu as un peu de temps. Ini foyer barang. Tugas ni ni yang jadi lembu yang lebur, lagi anak pegun. Nara kami bela fede. Muka gini je ada nama mulu. Lui banyun ni yang korang boleh. Macam mana pun mereka. Mungkin dia sekarang beli muka faham masa fomo. Orang akan lagi ada kerja. Nanti lembur. Baca lulu apa yang nanti wah, muda wah somi ki apa yang nanti wah, ramah begun mulai. Tengen nama tu mana ya? Bila wah orang ibu anak orang kau dinyari nyari kau lulu last one muruk mau. Kamu lalai kan? Enggak wah malay am.
ma xam ko mu jeex ci man parce que nag sonn naa bàjjan loolu boobu kaay fii ci kër gi après ñu leen génn lan moo si jar génn yow kër gi bañ ne ko màggee lu fii wér dafa bañ sa yaay bu xëyee wóor sa papa ko waxaale woon lan lañu war a wax te mënuñu wax fii si biir kër gi bàjjan li ñu war a wax bu ñu génnee dinaa la ko wax xanaa xam ne mii di sax dañu leen tali mbir nekk na ngi rek ñii ngay wax ba àdduna su soo ba tey benn mbir wax nit mooy wax mooy jëf mooy def lu ko saaf comme que nee na génn dinañ génn waaye wallaahi nen lu ma njort ci sama nopp bi xamal ne nag lu ne mën naa waa alhamdulilah yàlla yàlla yaa baax yàlla yow billaay wallaahi wa taala su fekkoon heure bi ki ma nekkal jaasirul ma tuddee la doom waaye malheureusement malheureusement Léla taluma ay wax boo nekkul góor yàlla ah d' accord baax na instant bi taluma ay wax dimanche ministre bi daf fi ñëw comme niñ fi daan ñëwee bu fekkee ne dinga ma mën a toggal ma toggal soo mënul togg ma seet sama doom su fekkee moom it dafa rangé fi nga rangé ma dem restaurant jëndal leen yaa sa ginaar nu lekk sa ne nga xam jëm kanam nga xam sama waay nga dafa jëy yàlla dama ko comprendre rek sama xarit nga kenn la ko mën a def xama maa xëy nu nekkee mooy sama gàllaaj. nan mooy gàllaaj bi. Iran de Iran bi ngay dem may dem. mooy gàllaaj. mooy gàllaaj bi dañuy gën a nobante parce que dañu nuroo léegi. ko la waxoon nag. ministre bi. mel ni. ministre bi bor na fan kenn. waaw bu bees bi. kaa bi dimanche day yendu si rek ku mën toog toog ku mën toog su ma fuuta sa resta man su ma fuuta sa en tout cas am naa xarit ministre bu bees dina ñëw dimanche ci biir kër gi ku mën a toog nga toggal ma ku mënul toggal man le reste dama tënk rek dama tënk rek ci benn problème. léegi wax bi ma ñaar ma ne yow la ngaa triñaa ba wàññi denc ndax sa yëf la léegi bu ñëwee lan mooy kaa bi duñ ko transé ndax fef de fef lay doon. lan mooy fef de fef. toog foo gis na jàpp. lan mooy fef de fef. su li ngay dox. dañu fekk ci digg bi bañ a déglu ma rek bañ ma nekk ko trois parties moom sama sama koy jël duyur bu la neexee fay war. daw léegi da ngaa xam yow yow li nekkoon dafay nekk bu nit ñëwee fii jox ma xaalis ma jël xaalis jox la nga door bu daanu après non yow jeex na la yow jeex na instant bi doon nii. waa xam naa jeex na man dafa changé woon système bi dafa changé. kon nga bokk man damay sa ah. kon nga bokk illaa ma togg taaj. bu fi waddul lañu fekte ko def ko trois trans benn bi may moom benn bi fay boobu benn bi yaa xam nga taalaam yow nu ngoo gine nu ngay sax illaa yu ko ñam yër mënde ci maam comme liggéey bi ñoo ko bokk bu ministre bi ñëwee bokk maa ngi dara sa yoon bokk mu jëf dama lay pour xaalis sama kër gii nga ñëw fi andre ay nit te kilifa nga fi indi autorité bu la def ñëwee ak lu def leen loo xam ne gidd yooyu waaw waaye dina joxe waaye bu ñëwee di waxal man yow ab sa jaay mii lay doon laaj borom bi ne lu ab sa jaay maa ñang la kooku moom bu la tëbaloo ci fii ñaari fan bi bi ñëwee toog nga ne maa ñang woote na nee na kañ ngay fay loolu du ko defee ko déggee moom dina génne waat dangeen jox ma ma fay bor yi loolu problème waaye li laa soxor gi amoo xol de yow daal sama sëy bi laa sëyu entrée yow sëyu sëyu luyaas nga taal yow bu yow doo may jàmm doo may jàmm te réglé yow maa takk la yaa takk man maa la takk yow waaye léegi lan la sëy bandi lay sëy yow ah sëy bandi la da ngay mën a toog ñu dund ko mën a ko toxalal ah kon daal fii ba toll nii ministre bi daal bu ñëwee daal man bu ma joxee xaalis daal dana liis mbiis waaw ànd ak naa la de ay waaw na ma ni suñ premier contact suñ premier contact léegi laa di yàqal maa la gën a réew barke yoon ay news de nga xam ne maa ngi maa ngay def.